بعد الحسبلة وبعد البسملة بعد الحمدلة وبعد الهوقلة بشر الذي بشر خير البشر عليه تسليمه أبقى بشري شكر إلهي بعد حمد وصلاة بالمدح والصلاة بشر الذي بشر خير البشر عليه تسليمه أبقى بشري شكر إلهي بعد حمد وصلاة بالمدح والصلاة li abaqat ta'ula dama jugat ci bisu alxamis ji di takrar ay cant ngir borom daara ji ki moom daara ji mooy ki moom daara yi moo doonu téere bu mag bi mooy taalif téere yi kenn kee rek ci aadama dul maamam ñu koy doomalee ka sëtale ci li nu xam ci ñaari sant yi di Buso ak Mbàkke ñi ci bàyyi ndeyoo ci ñu naan leen Mbàkke mooy ki demal ànd ak tubaab yi ba Gabon wane fa lu ni weng te tubaab yépp di rang mooy kañ piège woon suul ko ca kàmb ga di maral di reet di sàgg ca kàmb ga mooy kañ yeewoon ca garab ga di ko fetal tubaaba saay-saay yàgg naa taalub taal di ko xambe matt yu tudd ngànj day am ci yéer di am ci wen moom ngànj mooy ka nga xam ni matt mi tudd jalambaan nga xam ne amul saxar ci moom la daan fanaan bu ñu ko musaan taalal ngànjum jalambaan day fanaanee tàkk du saxaar moom jalambaan mooy ka daan kër yi bind guddeeg bëccëg ku ko romb dégg xalima ga muy sab waaw surtout bëccëg bind naa ci lu bare loo xam ne génnagul ndaxte dafa bari mooy ki kaala ga musu soppi ku mukk xanaa ci wéetaayam moog yonent waaw rek mooy ki nga xam ne bu mu sànni Allah lépp yëngu di rëg-rëgi di dàq laax bu mujj bi ma wax saytaane da bokk ci liet naa yi saytaane bu doon bind Allahu di bind laax baat yi du nuroo te bu nekk nga naan laax waaye Allah ak laax dañoo bokkul Allah mooy yàlla laax saytaane bokkul kooku rek mooy ki may sant saa su ne guddeeg bëccëg waaw di ko wax mag di ko wax gone loolu laa def muy sama métier awma beneen ma tokk ma xam ma rek dooma séntu ci leneen dem bis bu nekk moo yore barke ba alxamis ji itam moo yore barke ba waaw ma koy weyaan mu jox ma barke bis yépp ak barke weer yi ak barke at yépp te baax na ma koy tasaare ci àdduna guddeeg bëccëg waaw mu nangu te mu notal ma àdduna assalaamu alaykum man ittaba'a al-huda